moo ko indi. nee naa la moo ko indi. doxul ci dara jaaxaan. déedéet nekk jàmbaar. daal tekk ak jee. day jox adversaire am li mu moom. wallaay jox ko cër ba mu dëkk. xale nee naa la lamb rek a ko booleeg nit ñi wax ju bari. mais am na waaye waxam bariwul. mais am na combat buy xeeñ nag. mooy ban. ki nga xam ne mooy Lac Rose ak Seck Ndanane. combat boobu ngi xeeñ mais Badiane gis nga Fouta production fu mu fële. waaw. X9. barki démb daf maa envoyé affiche bi. ndeysaan nee naa la X9. kii ñëwaat comme ni ñu amalee ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Sport moom la ñu amalee. wallaay rawatina école bi nga xamante ne mooy Walfadjri dañ koo amee bor. X9 bisam bi nga xam ne moom la jëm ne le 6 avril. le 6 avril dañ koo war a ñëw taxaw. digganteem ak Ndiol Waalo. ndax ki muy am du adversaire bu ndaw. déedéet du adversaire boo xamante dafa tële. déedéet mën naa bëre mën naa xeex. dëgg la di yaakaari Grand Yoff. wallaahi di yaakaari waalo yi. dëgg la waaye digganteem ak X9 le 6 avril. nee naa la du yomb de. Fouta production moo ñëwaat du yomb. ndeysaan waaye ñu ngi ci 6e combat de la soirée bi Mor. diggante bébé ña mu war a dox ci diggante. bébé ñang ak ki nga xamante ni mooy Liss. mooy bébé Liss. waaw. 6e combat bi nag xale la ci lamb. bébé Liss mën na ko ëpp expérience. dëgg la waaw. waaw mën na ko ëpp expérience. te bébé Liss boo ko xoolee xam ne bëgg na combat ndax liggéey na. ndeysaan ku ci nekk war na su mukaay morom. waaw. bébé Liss am na benn sengoor bu mu yor. bébé ñang toon na nan. waaw. am na sànni na ko ca ginnaaw. ko ci ba. la ko wax. da koy sànni la koy def. arbitre bi ngi wax ak ñoom. arbitre baa ngi wax ak ñaari ak li lamb bañ. wallaay. ku ne sifflé moo leen boole ku ne sifflé leen tàqale. mais bébé ñang na tal. waaw. waaw. bébé ñang dalal. ndeysaan ku nekkoon na sa ci mukaay morom. bébé ñang la jàkkaarloo moo jiite tànku ndeyjoor. bébé Liss jiite tànku càmmoñ bébé Liss bébé ñang. bébé Liss. doon na léegi benn daje nañ ñoom ñaar. kenn sóoraalewul sa borom kenn sóoraalewul sa borom. xoolal bébé Liss bébé Liss bébé ñang bébé Liss ñang caatu ñang bébé Liss caatu ñang caatu ñang am na lu léegi avertissement caatu ñang am na benn waaw non sóoraalewul ndeysaan mu ngi noonu caatu ñang la bébé Liss nga bëgg a daanee xale bi est-ce que mën na nekk est-ce que xale bi bébé Liss caatu ñang ñoo ngay damante baaram bébé Liss kor na ko ma ngay doon suuf moom caatu ñang ma ngay doon suuf bébé Liss na bëri bu wóor bàjjen na bëri bu wóor caatu ñang jàpp na caatu ñang jàpp ñoo nga si suuf ndeysaan seen naa Papa Thiam mu ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy réparé. ndeysaan mu ngi Papa Thiam waaw. waaye Kaw Baba bi dégg na léegi de waaye xoolal ma Kaw Baba kii dootul ñu dégg. daa wane ni daa liggéey ci combat bi daa liggéey ci combat bi Kaw Baba. xoolal caatu ñang daa saayeeku xañ bébé Liss daa saayeeku. non jàpp Papa xëj na si kaw baaraam bi la bëgg a dugg waaw mais mu ngi dugg de te Papa xëj na ci jàpp na ci seen jàpp na fi dëgër parce que boo xoolee gis nga Papa gis nga Papa na ko delloo ko léegi nii Papa parce que mooy gën a génn comme loxoom si biti la nekk moo tax ki loxoom nekk ci biir ba su Papa jaaree yoon da koy romb ba léegi ñoo ngi ci waaw ñooy wax arbitre kay am wàll xoolal arbitre bi lan la ñaare caatu ñang nee na la sóoraalewul bébé Liss nga xam ko ak nga ñàkk koo xam coono koy commencé def waaw bébé Liss bébé Liss na loxo ba pare saayeeku xañ ko
Bébé Liss ak Thiatou Niang. ndeysaan mu ngi noonu Thiatou Niang. Bébé Liss Thiatou Niang. Parcelles ak Kër Massar. waaw. mënut a yomb. combat bi foo mu metti. wallaay kii laar Cambérène. su la koy daan su la koy daan su la koy daan lu mu entraîné la lu mu entraîné la. xoolal xale yi xoolal xale bi. ay waay boo boole ko defati la grosse référence que lii nga def waroo ko woon def. nee na ko ja xoolal daan ba xoolal. mi ngi wax ak moom. mi ngi wax ak moom. ndeysaan mu ngi noonu Fils de Lirou ñëw na jël si ki nga xam ne mooy Thiatou Niang Fils de Lirou jël na Thiatou Niang ndeysaan mu ngi noonu mu ngi noonu ndeysaan Bébé Liss mbokk yi dina ki nga xam ne mooy Thiatou Niang ci 6e combat bi waaye Kaw Baba ci biir géew bi taxaw na si tabourier ba di sotteeku Kaw Baba taxaw na ci digg géew bi sotteeku ndeysaan mu ngi